mbokkum jullit bi bul xeeb mukk sarax ab sarax lu mu ndaw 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 mën na laa muccal ci sawara lum tuuti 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 nag bul xeeb mukk mën na laa muccal ci sawara ci xadiisub Adiy ibnu Xaatim at-Taa'i Buxaari ak Muslim solo xadis bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ma ngi cey jàngale njàngale mu am solo ci wàllum sarax mu ni ittaqu naara walaw bi shiqqati tamra faman lam yajid shiqqata tamratin fa bi kalimatin tayyibatin lii ba ko yonent bi di wax da doon waxtaan ak saxaaba yi ba tudd jahannam tudd ko ay yoon ci la waxee lii nag mu ni leen na ngeen wattandiku sawara lool doonte benn daggitu tàndarma rekk ngay saraxe ngir mucc ci sawara def ko allahu akbar maanaam doonte benn tàndarma dongu nga am xaajal tàndarma bi saraxe xaaj bi ngir mucc ci sawara kon sarax lu mu ndaw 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 mën na laa muccal ci sawara yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni bu fekkee amuloo tàndarma amuloo dara kon fa bi kalimatin tayyibatin maanaam del wax ju baax ju rafet wax ju baax ju rafet nag dara jiituwu ci alquranul karim allahu akbar kon mbokkum jullit bi boo amul dara loo sarxe del sax ci jàng alquranul karim mën na laa muccal ci sawara wax ju baax ak ju rafet say mbokk say soxna say dëkkandoo ñi ngay dajal ci mbedd mi mbaa ci oto yi mbaa ca liggéeyukaay ya deel wax ak ñoom wax ju baax ju rafet bu la kenn gis di tiit mukk bu la kenn dégg di fatta ay noppam ndax sa kàddu gu ñaaw wattadi ko loolu ba ca des liy wane ni sarax lu mu ndaw ndaw mën na laa muccal ci sawara xadiisub Abdullahi ibnu Umar yal na ko yàlla gërëm Muslim solo xadiis bi keroog ba yonente ba alayhi salaatu wassalaam di waxtaan ak jigéen ña di leen waar day waxtaan ak ñoom ba mu yàgg mu ni leen ay soxna yi dee leen saraxe day te dee leen jéggalu yàlla seen borom ndax man day yàlla wan na ma sawara ña ca ëpp ay jigéen lañ mu ni yàlla wan na ma sawara day ma gis ko ña ca ëpp ay jigéen lañ kon nag yéen ay dee leen saraxe kat lu tax mu tànn sarax moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ko tànn ngir bëgg ñii mucc ci sawara kon sarax mbokkum jullit dalay muccal ci sawara ba ca des mooy sun borom tabaraka wa taala lan la wax ci alquran nee na wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakum almawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum min alsalihin yàlla def ni dee leen dépenser ci li ma leen wërsëgal man yàlla seen borom dee leen saraxe ci li ma leen wërsëgal balaa dee di leen dikkal su ko defee nag nga nekk fa naan ko ay yàlla may ma tuuti xaar ma tuuti bul ma rayagoon looy def bu la yàlla xaaree tuuti may la tuuti looy def fa asaddaqa ma saraxe allahu akbar kon kii waaj a génn adduna nga xam ne lépp mi ngi koy gis tey fa basaraka al yawma hadid lépp mi ngi koy gis tey mu xam li sarax di jariñ su ko defee mu ne ko yàlla may ma ab diir lan laa cay def damay saraxe dong nga doog maa rey xaar ma saraxe yow yàlla nga doog maa rey allahu akbar kon mbokkum jullit biñ nekkee di man di am bu ñu xeeb dara ci sarax lu ñu am nañ saraxe fi sabilillah